dañ daan toog sax mu woo ma ñu waxtaan mu ne ma Cheikh lan nga xalaat ci nangam ak nangam ma ne ko may taaw loolu rafet la loolu bul ci sax xalaat def ko léegi ba biñ mujjee ci weeru koor wi mën naa ni plateau yi ñu doon def yëpp bëri na ci yëre yu ma daan sol man moom mi ma daan yónni tissu yi dama daan jékki-jékki rek am ku ni ma kar ni ma moomee la jox lii ma jël yóbbu sama tailleur ñaw am na joo xam ne da daan toog naan ma dimbali ma ngir yàlla bul wax sax maa la ko jox sañsel rek mais damay toog bu mu yàgg du ma ko mën parce que tamit ay doom yi gor lañu te ku la defal lu baax da nga koy wax ma toogee rek ma ni lii ma sañse kaw ba suuf moomi la su ko defee mu message ma yaa ngi may tooñ de ma ne ko taaw da nga baax man taaw rek laa ko daan wax dañ daan toog jékki-jékki ma ne ko waa taaw léegi jox nga ma yére te ma wax naa ko ci télé bi am na ñoo xam ne peut-être mën nañ ko gisee neneen jox leen mu ne ma kan ak kan ma def liste yónnee ko kenn ku ci nekk mu yónnee la day jékki-jékki ne ma jox naa diw ak diw ak diw ma ne ko alhamdulilah donc lu ma seede la beneen bi ci tege mu jege woon ma tamit jege suma njaboot lool sama soxna mën naa ni anniversaire yu bu sama anniversaire yu jabar jege see rek daf may woo téléphone ni ma suñu jabar ji anniversaire bi yëg naa ko de looy pare ma ne ko non pare naa li may pare ba pare mënuma déedéet loo pare maa ne ko waa dinaa la ko wax damay jékki-jékki rek mu woo ma ni ma demal ci Adja Thiam bijouterie la solution madame Sarr faaw ñu takkal ko or ndax dafa nekk jigéen ju baax ju jàmbaare du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon damay wàcc rek dem ci Adja Thiam jël fa or yóbbul madame Sarr ni ko moomee la ko jox jaarale ko ci man du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon ci ay taraanga yoo xam ni séq nañ ko ci lu bëree bëri beneen bi ci tege sama soxna ci li muy liggéey muy cosmétique bëri na ay cliente yoo xam ni sama soxna yor na ko moom moo leen booleeg moom kon pour wan leen ni mu doon jokkook man noonu la doon jokkook sama soxna ku baax ku gore ku yiw ku xam ak beneen bi ci tege mooy que ne wàllu sponsoring su ma ñëwee dama naan ko taaw am naa sponsor nangam sponsor bi kat ki ko moom sama xarit la daf maa jege lool léegi dama bëggoon ñu xool nan lañ koy jàppalee pour mu mën a ñëw bokk ci émission bi mu ne ma léegi laaj ko ñaata la am imagine loolu laaj ko ñaata la am kooku bu nee ma lii la am mu ne ma indil nan liggéey pour wala ni mu ñu yombalee woon liggéey bi nim ñu doon doolelee nim ñu doon janee nim ñu doon kattanalee te dara du ko rëcc nag lu ñu nekk ci émission dina woote di participer def la nii lii baax na boo paree boo liggéey bu rafet mooy njëkk jël téléphone am woo la ni la félicitation tu as fait un excellent boulot ñu doon ànd ak moom àndu nawle tey mën naa ni ci ñi jege moom yi kenn ku ci nekk bu waxee da nga naan yow ndekk yow yaa gënoon jege moom yi ndawalu guddi da ngay ne yow boo dajee rek da ngay yaakaar ni ndawal li yëpp ci yow la nekk mais loolu mën naa ko seedi ci moom keroog bi yàlla dogalee ma déposer sama lettre de démission moom njëkk a woo mais lu ko fi jar yëg naa lépp gis naa lépp di xew fi la ma fekk lu ko fi jar ma ne ko bàyyil noonu rek taaw mu ne ma bëgg ñu waxtaan maa ngi moom waxtaan ma bàyyi ko mu wax ba pare ma ne ma wax sama xalaat mu ne ma d'accord naa xëy na dafa bees mais demal nga dal boo demee nga dal nga waxtaan ak sa xel di nga xam bu baax li ma la wax mu ne ma Cheikh D-Média nekkatoo fi employé D-Média tey jii ci kilifa yi nga bokk ci ñuy dogal ngay bokk ci ñuy dindi ngay bokk ci ñuy nas ngay bokk ci ñuy nocc ngay bokk te ci nga bokk bu jaadoo sax dama naan la actionnaire nga ci D-Média te yaa ko moom soo wanee ginnaaw sa kër wan nga sa kër ginnaaw boo toogee toog nga ci sa kër ma ne ko ma expliqué wu ma ne ko nag mbir day tollu foo xam ni
léeg-léeg dem mooy gàllaaj bi parce que bu dem amul rek mën na am yeneen ak yeneen yu am yoo xam ne après day ñaawal sax ànd ba te du ko jar mu ne ma demal ak sa xel nga waxtaan ak sa xel dinañ waxtaanaat pour vous dire que ne ni muy toppee nit ak ni muy bàyyee xel nit te pourtant am na yeneen yu ne ci kawam yu ko ëppoon solo lool sax yu ko ëppaloon solo lool sama jëmm ji pour war na ni nit ki bu la soxalee da nga koy topp mën naa ni ba sama préavis di waaj a jeex mu waat ma ni ma yaa ngi jëm ci sa préavis mi ngi waaj a jeex dama bëggoon ñu waxtaan ni ma Cheikh Bougane sa mag la man mii di soxnaam mën naa seede fi mu la teg man mii di soxnaam mën naa la seedeel nim la fonkee man mii di soxnaam mën naa la seedeel nim la bëggee seytaane moo ñëw seytaane bu duggee rek dugg na mais delloo si sa xel wool sa mag ni ma wool sa mag wool Bougane kër gi sa kër la nga ñëw ngeen toog ci kër gi yéen ñaar bu dem sax bureau ñëwal ci kër gi ngeen toog yéen ñaar yàlla rek ñetteel leen su yàlla dogalee sa wërsëg des na D-Média nga continuer liggéey su yàlla dogalee sa wërsëg desul D-Média nga dem wuti leneen waaye su boobaa du tee kóllëre gi dafay continuer pour war na ni jigéen ju baax pour maanaam dama leen bëgg woon foofu ni jigéen ju baax ñii la war a mel bu sa njaboot walla leen loo xam ne laal na ci sa njaboot bu dara amee rek jógal di ca waslu di ca jéem ba ngay am li nga bëgg mbaa nga tële ko pour vous dire que ne musul toog waxtu walla semaine walla mois bu ñu déggantewul ba bi may ñëw E-Media woo na ma félicité na ma ñaanal na ma encouragé na ma pour vous dire que ne jigéen ju baax nii lay mel jigéen ju baax nii la war a mel mooy topp sa borom kër ci lépp lu mu nekk walla lépp luy rafetal nga dox ci moom it de li ma la mën a seddal mooy lépp lu daan rafetal ma nga ca lépp lu daan rafetal ma nga ca lépp loo xam ne day xajamal bokk ca lii de ay kàddu la yoo xam ne yi ma bëggoon seede ci moom la ci sama diggante ak moom ak cofeel gi doxoon sama diggante ak moom ak mbëggeel gi doxoon sama diggante ak moom en tant que frère ak sœur loolu mën naa ko seede ci moom tey nag bis la boo xam ne bis bu diis la ci képp ku ko xam une dame de valeur ñu ngeeg sunu mag Alaaji Sall Bigué Alaaji ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaale sa mbokk di la jaale sa rakk di la jaale sa xarit salaamaaleykum wa rahmatullah ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax